bayyi li nga xamantene mom modé bal bi fassiyene waxtane lepp lo xamantene dafa jëm ci walup lamb jaajeufel ko mom Marim Silla mi nga xamantene naka mo andon ak ñun ci li nga xamantene mom modé info sport matinal bi waxtane lamb and ci ak mor xobar xobar doomu bandiya bi doomu grand yof doomu yëmbal doomu geejaway bi ñu ngi lay nuyu di la ziar ba ziarat na la bu baaxa baax bintalay lamb nak wax deug yalla dañoy ñëw ak doole Assane Ndiaye bawol production ñëw ak combat de base le grand Assane Ndiaye bawol bi nga xamanteni xolul dara lu ñun bal yu baax yi combat bi nga xamanteni combat bi 51-49 la wala 50-50 digënté Tony Junior ak Pambay doomu geejë way mu doon combat de base parce que Pambay dafa dugg fi nga xamanteni moy école de lutte Mor Fadam dal fa ki nga xamanteni moy bebe guuy gi ben yon la dekk mu jël pam Tony Junior wax ko jox Assane Ndiaye ne combat bi fa ma taxawal ko combat de base la digënté Pambay mi nga xamanteni moy mbeul ñu foodé jégué ñu foodé lool mom lañ bolé Tony Junior man nak lén rek la ñaan Assane Ndiaye combat bi nga la way tel ñoo jox dat bi parce que combat bi nga xamanteni yaakar na 4-4 yi dina ci gis seen bop waye ku ci doom ko ne di nga daawu Pambay barki dembu dafa ñew nek joge fa le nga xamanteni mo ci Europe du jox ko dam sel bu bari mom lu reuy xex ak mom lu reuy dan ko jël bu reuy del wat fa le ci Europe ci ginaawam Tony Junior ci le bari ki nga xamanteni moy tonnerre bari mom lu reuy dan ko lu reuy ñu boole ñaari ndanan Assane Ndiaye tel ñoo jox li nga xamanteni moy dabbi way parce que combat jankala combat bu neex la waye tamit ñu jëm ci bis bi nga xamanteni moy le 24 novembre parce que guduñ tonni ak lu lamb yépp mom lañuy waxtane dembu talibé seigne sidi alcorane bi doomu jamu gën bi doomu john war ki nga xamanteni moy tarkinda bi sita yalmin bi dembu mu woto won fele nga xamanteni moy sa john war opon palace ah dembu nak boko gisee deug deug waye combat dafa am ñett yu ma ci di ah waw li nga ci dee dem ak combat bi baangi nonu combat bi beuri na li xolal dembu doomu john war bi xolal fi mu limu sajj John War yëpp génn lu mu sol am sa Paul Perez la doom la sita def lu bees la ci indi waaw parce que mère daanoo ko gis sa Paul Perez daanoo gis ay page Paul Perez waaye dem mu dem dëkk mère yëpp génn ñëpp génn waaye ba muy départ képp ku wër sita lu waral Paul Perez bi fii ñu ne seen sir alxuraan rek ah mu mel ne ay tegtal la waaye lamb bi dee nañ ma si ñett dina am kaaw jàpp naa ak ban lamb bi dina am 4 appi var dina ci am mbeur dina ci 6 ci biir lamb ni ñaar lañ ma déewul waye ki ma dé lu mu mësana dé ci lamb gis nako lamb bi dina am kaawo jox na la ñaar dina am var waye dina am repp 4 appi ni nga wax yom bu ne dé yow lool lamb lool lay am côté sanku yi so né légui ma lénal la côté bi ama balé daano won wala jëli bi dé amé kan moy def jël bi ci côté sako yi kan moy def jël bi mo bari na la ko lamb yi bari na lu ñu daal ñu ko dessa de goma de dama ni la ñun daal wax ñu diw moy door mu daan bo wo leer eh lamb ñaata lamb go gis yu amul kaaw bari na mais lamb ju dama ni la dina am kaaw ba meun de goma dina am kaaw day am kaaw lamb bi dina am ardo lamb bi dina am kata bi dina am vaar lamb yi lolé ñent yo ma jox ma té lolou dinañ ko waxtane ci lo 24 jël bi ki daan moy ki dam ardo moy dem ardu ñew daan mais dem ardu ñew daan ci côté sako yi ci côté sako yi day daan dem ardu ñew daan moy dem ardu ñew daan dem ardu moy daan ci côté sako yi kon légui nañu xol ki dem ardu mo bu xasse dem ardu rek nañ xamni moy daan par 4 appui lay daané ma la jox ni le 22 novembre la la jox date le 22 novembre la la jox date ki daan dama ko wax publiquement dama ragal va dawul var dawul loxo dawul ñu wowe la kat deggol ma la wax de liñ tek sama loxo kuko tek sama loxo ku ne eh kiko tek sama loxo lepp lu mu sa tek sama loxo deggol ma de bu li ma la man ma waxon na ma ki daal mom mais duma wax mais man wax na ma ki daal lolou du ko wax lolou teeku ba vandal ko ni lay demé te bu demé wu non may kunun ba kunun bi ñi woy ci bo yom na leen doxal benen wa nek vandal dina la dox kunun bi wa may kunun may lan kunun may lan on di kulun non may kunun bi ni la demé li la akhlu lamu xey eh waye nak ñu wacc ki nga xamanteni moy dom parcel bi lamb lok bi
koku bibliothèque la suba la tay la tay la open press am bal bi suba ñu yaatal ci tay open press bi yakarna di nga ci tew bal suba la waaw suba la open press inshallah rabbi suba la fay la open press bi inshallah ñu yaatal ci ñu yaatal ci bamu yaatal ci carton suñu borom ay ci mu ngi nonu cënta ngeerëm ñal la mu ngi nonu cënta ngeerëm ñal na la yow tamit mor xobar xobar ci xibaaru lamb yoy nga xamantene yaang ñukoy topal diñu ko indil waye nak li nga xamantene ni sita def nako tout en chacun mën nga ka def mbeur yi nekk fi nañi delu wat seeni village natal difa amal seeni open press dina participer ci walum kom kom bi waye tamit dina gëna valoriser li nga xamantene ni mom mo di suñu sport préféré suñu lutte bi nga xamantene tradition la dina ko gëna mëna valoriser jajeufal ko bu baakha baax mom site doomu jamm gën bi waye tamit di jajeufal bu baakha baax ki nga xamantene mom modi adversaire am di modou xarañ elo ñaan yalla bis bi ñu daal ci ag ci jamm media 28 daf ci daal di tew and ci ak mor xobar xobar ak element yi nga xamantene dinañ leen topal lepp luy open press dinañ leen topal lepp lo xamantene ni mom mo daal di xewé ci lamb ga jajeufal ñima bokkalon plateau bi Erawan Benga Fode Mbaw Ngala Marem Silla ci sport bi mor xobar xobar jajeufal le grand réalisateur ki nga xamanteni mom modi bakari di len jox rendez-vous nek ni euleuk inshallah